السلام عليكم la communauté di len ñu yeen ñepp len ziaré ñu la jox sama ci way ñëwaat ñu tay encore jusqu'à présent dañuy relancer rek en même temps di xamal communauté bi ak luñu taxaw bolé dal wa coupe d'Afrique bi en même temps ak lu ci xew nenañu wolof jaamoy na lu yëngu ak lu ko yëngal mako fu doolé wa ak par rapport ñun biñ fi ñëwé ba légui accueil bi ak fan yi dañuy yurumbalat dekk bi nan ivoirien yonenti attaquer sénégalais yi waaw mais nak dañu bëgg léral comme nenañu mom toujours baxna nga laaj ñi nga xamné ñom ñofu dekk ak ñu ñu li fi dalal ñom mom nenañu gemmi bu neex mom gemmi ci borom comme ça mu netali lu xew waaw leen nuyu leen ziaré ñep waaw di ñew leen présenter suñu papa ji assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi tuddu Idiba ñu gën ma xamé fi ci dëkk bi grand père Sénégal ak Côte d'Ivoire benn bop la kenn mënu ko xagna ñun tay yag nañ fi ay vétéran lañ fi au moins 42 ans 43 ans def nañ ko ci réew mi kon nak ñun xam nañu réew mi adamé la doon nek wala nek après les obsèques de Ofet Boigny la ñibi Sénégal def ko 3 ans après les 3 ans ma retourné wat ma ñew ci ma ñewé del wat ma Abidjan ma ñew fi yam mais danaka fi ñi nga xamné fi lañu maggé lu nekk xam nañ ko amu fu dara dara ba dara bo la jamm dong nga fi xew même bi xex bi amé fi bi guerre bi amé fi la luñu ben sénégalais jotté wuñu ben sénégalais kon nak ñun mom luñu ñaan di wax kep ku ci nek ci yeen na dalal xelam te lo ci xelam xam ne ne ñun ñu ngi ci jamm te jamm rek ñuy dem ñun ak wa rew mi ben bop la ñu sëm ko xam na lool daal la ñu mom mom lañu ci assalamu alaykum waaw gor du diba ñuy jëgul aussi ñëw la laaj ci question rek waaw parce que fan yi réseaux sociaux dal muy yëngu ñi naan sénégalais yi dañ fi dañu attaquer fi ce quartier général ou ressortissant yamu sukuri yi nga xamné fa lañu dalal gan yi mais bëgg nañ ci xam aussi ngir ñu ci leer ñu xam waaw xam nga moy li nga wax légui lo gis rek amna lu ko yëngal nit fo fekk ku baax amna ku bon fo fekk ku bon amna ku baax ay kal xala la rek nga xamné comme dañuy gën dañ doon manifester rek biñ fi ñëwé di jëmbalé ak yoyu mais du question def lénen parce que duggun ci kër gi yaquñ ci kër gi defuñu ko dara waaw dañ fi ñëw rek bon di jëmbalé comme ni xalé yi ni ñi def rek ay nak xam nga mom amna ay xalé yu nga xamné ils sont mal intentionnés parce que lool mo fi nek mais nak le vrai vrai ivoirien mom do du yaq so gisé rek kuy yaq en plupart vie ñun ñi nga xamne ñoo def am suñu dom doonu ñu ay ivoirien doonu ñu ay sénégalais wala doonu ñu ay malien wala doonu ñu ay burkinabé dom boko amé dang ko yobbu rew ma mu xam wa rew ma xam ay mamam xam ay ndeyam xam ay bajjen su mu lolu amé foko ne demal fi mu dem boko ne bayil mu bay lolu dang mo nek waye leneen am mbokk communauté bi deg ngeen ko dia ibiba mo jox na ay témoignage waaw ñun daal nu mu la expliquer li non la amé né nañu mom netali mom toujours ci borom mom la gëné waaw xamna ñu leen di gëreum yeen ñep leen sante xamna inshallah d'ici le soir d'ici 20h inshallah dinañ ñëwaat indi leen yeneen rubrique sobe yalla waaw bien de choses à toute la communauté inshallah yalla nañ yalla defal jam amina may ñu ndam lu sedd amin inshallah waaw bo xamna lool dong lañuy wax